ñëpp la ñëw assisté Moustapha bis bi gën a marqué ñëpp nag mooy bisu Badar bi ñëwee ba ci salli ala badrin jala mu jóg taxaw daa jóg taxaw ma ne fi mu ne de xeej rek a ci des jaasi rek lay xaar waaye loolu li ma la ci mën a jàngal mooy sëriñ bi ci boppam moom lépp moo téye lépp moo coiffé lépp moo téye di sëñ Moustapha Imam nu ngi lay siyaar baax a baax mu mel ne bëggam sëriñ Touba moom sëñ Mountakha dama naan moom bu santoon Ndiaye mbaa Diop sax ab murit la moom sëñ Mountakha murit la Moustapha moom murit la moom. mbàkk yu nee na mës na koo wax ne ko sëñ mbàkk yu sama sant wi sax moo ma gàllankoor ba li ma bëgg a def lépp sant wi day tax daf maa téye nga xam ni kon yow mi ko nuyu mun la noo sant nga ne ko kan yow mi ngi am lu mu lay ñeewee yow sëñ Mountakha bu mënoon a ñëw taxaw fii def direct bi l'islam di jolli da koy defal boppam. waaw maanaam moom luñ defal sëñ Touba fu mu mën a doon yaakaar na ne loolu moo ko waroon a def. pour moom moo ko war a def moo tax mu ne sama sant wi mooy li ma gàllankoor loolu nag lan la ci taalibe yi wala tiiree yow mi sant Ndiaye mbaa Diop mbaa Ñang mbaa Cissé mbaa nangam nga jàjjuwaat ne kon nag sëñ Mountakha sama sant wi naa ko yoral Moustapha sëñ Modou Moustapha sa turandoo wa daa am ku ñëw ne ko Mbàkke dama laa yërëm mu ne ko ci lan mu ne ko li nga yenu daa diis mu ne ko dimbalee ma sa bopp jubal dimbalee ma sa bopp moo tax murit bu ne war ngaa dem ba ci sa biir néeg sax jàpp ne sëñ Mountakha mi ngi may gis fii maa ko fi nekkal taxaw sax njaboot te Moustapha li ñu war a sant yàlla heure bi daaw am na ku julli si woon fii te ñëwul ren am na ku julli si woon mi ngi tey ci biir suuf am na ku julli si woon mi ngi tëdd ci lalu hôpital am na ku julli si woon tey mi ngi ci ay loxo am na ku julli si woon mi ngi ci gàllankoor yoo xamante ne sunu borom yàlla na leen ko teggil waaye nun li ñu war a sant yàlla mooy sant ko ci lépp moo tax sëñ Saliou Mbacke daan wax naan ku seetlu doo sant kon war na noo sant yàlla jaajëfal Serigne Touba ci Cheikh Amadou Bamba Khadim jërëjëf bala ñoo tëj rek ma dellusiwaat ci beneen étape ginnaaw bi nga xamee ni def nga sab ziar sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne nag boo ko santee sant nga yoonu murid wépp ñu ñëw fii ci Ndakaaru nag ci pàkk bii ñu ne muy jëw nit ñi sëñ Touba ji fi ne nga xam ni naka jëkk fu mu toll ndamal sëriñ bi rek lay sàkku ci lay ne waaye nag mention spéciale ci weeru koor gi ndax Masaalikul Jinaan weeru koor gi dajale yoo xam ni ci ay yiw ci baax ci njàngum xasaayit ci li nga xamante ni mooy bernde ci li nga xamante ni mooy ndogu yi ci li nga xam ne mooy conférence yi bayaan yi mboolem seen yi nga xam ne rek maanaam dafa mel ni weeru koor gi Masaalikul Jinaan da koo synthétiser rek téye ko waaye nag loolu sëñ Mamour daa mel ni réew mépp foo yëngu sëñ Tuubaa mooy yëngu ci weeru koor gi. yëngu fépp àddina bi. waaw may ñu kenn mu noyyi waaw kenn lañ mayul mu noyyi loolu nag sëñ Tuubaa moo waxoon ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo waxoon ni doom dinañ dem ba àddina génn yuuxu lay doon sëñ Tuubaa dana daj kap foo làmb daj ko foo xool gis ko nee na foo dégloot moom ngay dégg jëw nañu sëñ Tuubaa jooju bi ñu umee rek la daal di woo waa Masaalik yëpp ñu toog mu ni leen li ñu war a def ci mboolem Masaalikul Jinaan luñ fi war a def xool leen ba xam ñaata la ngeen wax ma ko ma jox leen ko ñu dem ci liggéey bi. kon kooku di koo xamante ni sëñ Mamor kun war a ñaanal la ndax xaarul dara ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi waaye am nag ay mbokki taalibe yoo xamante ni dañuy def weeru koor wu ne lépp lu sëñ Mbàkke yu ne ñu ànd ci ak moom sëñ Ablaye Dia Siniko Cheikh Alassane Sène soppe yonent bi alayhi salaatu wasalaam waa kër Alaaji Ndama Fall ñooñu ñëpp kenn ku ci ne ñëw fekk jëwriñ mu toog ne ko Sénégal Broderie yaa fi nekkal sëñ Touba lii ngay defal sëñ Touba ànd koog taalibe yi loo nekk kat ñun dañ ciy ne ku ci ne ñëw indi sa participation sëñ Mamour lay wax ci loolu. waaw Moustapha jëwriñ xol bee yaatu Moustapha fii ñu taxaw la ma sëñ Abdou Karim woo ma ñëw bi ñuy inauguré jumaa ji man de bëggoon na maa dugg waaye fee daa xat waaye sëñ Mbàkke yu mu ne ma ko murit yëpp ñaanal. mu ne ma jumaa ji mu ne ma xoolal karaw yi rafet lu gën a rafet lay wut xol bu yaa boobu nag lii ku ko liggéey ba pare Moustapha mën ngaa dem tëddi pare nga waaye pour moom day doog a commencé
te mi ngi waaj yeneen Moustapha ñuy siyaar baax imaam Serigne Bassirou Lo mi nga xamante ne mooy imaamu ratib bi ak sëñ Xaadim sëñ Bassirou yàlla na wér waaw imaam Xaadim Lo dama koy tudd mu dugg si muy jàmbaar joo xamante ne assisté na moom sëñ Xaadim Lo sëñ Xaadim Lo Serigne Moustapha Lo mi ko meññ Serigne Dame Abdourahmane Lo moo ko meññ ak soxna Muslim Mbàkke moom Cheikhul Khadim dama koy tudd ndekete moom agsi na muy jàmbaar joo xam ni daa assisté jumaa ji taxaw liggéey bi doon ab murit waaye nag sëñ Issa Gueye lu nu wax ci moom sëñ Fallou Mbaye murit Sadix moom si Amat Fadal moom it noo ngi koy nuyu gis nga sama gaa yaa ngoog waa Sayer waa jumaa jaa ngi noonu di dugg si Moustapha waaye imaam bi Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Khader daa mel ni mi ngi ci yoon waaw xam nga kooku ñun weetunu Moustapha Moustapha kii ku mu jiite sëñ Abdou Khader moo la jiite am na sama xarit boo xam ne nee na ma sama yoon nekku ci xaw ma yàlla daf ma ciy fay xaw ma du ma ci fay waaye maa ngi Italie ma ne ko mu ne ma télé bi laay jàpp bu sëñ bi sëggee ma sëgg bu siggee ma siggi ma ne ko foofu heureusement courant du coupé nga xam ni loola dafa neex Moustapha sunu waajur Serigne Mbaye Ndiaye ministre d'État Mbaye Ndiaye di ku baax wéttali jëwriñ ak sunu waajur wi Serigne Assane Mbacke gis naa ko jàmbaari Serigne Touba waaw mais Moustapha daf maa bàyyi wax ci Serigne bi gisatuma ko Alaaji Yatma Gueye di setu sëñ ma rubba taxaw fii ci port bi jooy gaal gi déqi fan la jëm Gabon Moustapha mu toog ba yaa ngi dégg lu na ko ma rubba kaddu googu nga xam ne Moussa na riir aras day jaayu kursi yëngu mu ne ma ne ko dem leen toog dénk naa leen koo xam ne bu ma ko dénkoon bant bu wow su ma ñëwee fekk mu jebbi Serigne Marouba Gueye sëtam baa ngi nii kon damay bàyyi nga dugal ko Alaaji Yatma Gueye bokk ci doyen jumaay Tuba jumaay Masalik. jërëjëf sëñ Mamor ci kaddu yu rafet yi waaye ba ngay daaneel sa kaddu tamit la Serigne Makhtar Samb murid Sadix di dugg si moom tamit ngeen xam ko muy jëmm ju baax ju bëgg sëñ Tuba juy wettali jumaay Masalikul Jinaan Alaaji Yatma noo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax Baye Yatma mu bokk ci magi Masalikul Jinaan yi nekk ku baax kuy liggéeyal sëñ Tuba nekk koo xam ni jëfam mën nañ koo seere ñun ci lu bare bari loo xam ne defal na ko njabootug sëñ Tuba gi defal ko taalibe yi nga ñëw julli si tey en tant que taalibe fii ci Masalikul Jinaan ci bisu Korité gi ban message ngay sànni rek bu jëm ci taalibe sëñ Tuba yi. xanaa message yu mbégte ak sant yàlla di jéggalu ñëpp tey jéggal ñëpp di ñaan yàlla bu mu nekk suñu mujj Korité Maam Mor Mbaye fi nga ma dugalee daf maa yëgal ndax deret Cheikh Marouba Gueye moo tax di wax ak yéen te ku ne Serigne Touba ne Cheikh Marouba bon nag jërë ngeen jëf liggéey bi rafet na en tant que président de la commission accueil protocole événement wax dëgg yàlla li ngeen wax lépp dara du ci hasard ndax wolof Njaay nee na ñoo nekk ya fekke woon démb ñoo mën a nettali tey ndok bi nga xam ne nag ñoo ko àndoon ak mag ñi ba suñu jonni tey di ñaan yàlla ñu yàgg gën fee yàgg nag gën koo def di ñaanal ñëpp tawfeex di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér ak boolem waa kër Serigne Touba ak Cheikh am yi bon nag jërë ngeen jëf ci liggéey bi kontaan nañ ci Touba TV di ñaanal Alaaji Mbàkke yu fay mu yàgg fii kon ne Lamine Sarr nga nee di dugg si di kenn ci waa kër Sëñ Fallou di jarbaatu Alaaji Baara di sama jarbaat man mii ma bàyyi leen ngeen yegg liggéey bi jërë ngeen jëf jëwénati sëñ Mamor kon xam naa dañuy daal yemandi foofu rek dem jëli waxtaan wi séentuwaale imam daal di dellusiwaat incha allahu rabbi. hada bismika alqudsi ya Allah ya ahad innaka samad ya rafi as-samai bil khairi aman salli bi haqqi qul huwa Allahu ahad ala wasilati nabiyyika Allah sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil ali wal maali وجل كتابتي مزايا قوتا لو وزينا يزدري قوتا يا ربنا صل صلاة بسلام على الذي ما لنا والمنام وقادني
المغتني بك